mi ngi noonu mbokk yi dewan bi tey kontaan na ma bu baax a baax man Ndiaye nag boo gisee ne dafa andi mbërëm tey waaw Saliou yaa ngi nii. ministre lamb ji. ministre lamb ji waaw mi ngi nii. waaw bay deewu lamb ji. moo leen mën fuuf. Saliou si loo nekk. jàmbaar la. non jàmbaar la nangoo liggéey baax nag. bëgg nit. waaw jàmbaar la quoi. mais tamit waa kenn gënu la. yaa yow mooy loolu. yaa ngi waat biir arène nationale. yaa waaw. nga andi. waaw Bébé Doum rek ak sa waa Ili di leen ñaanal yàlla may leen ndam. yaa Baye Mandiaye nag instant bi saison bi yaakaar naa jeex na ba pare. Baye Mandiaye waroon na fee mën a bëre waat ginnaaw ba mu bëree ak double moteur. mu am lu mu fa jëlee mais ba tey yaram baa ngi xasan ndax ñi ngi lay gis tamit yaa ngi si entraînement yi ba tey Baye Mandiaye. waaw ñu ngi si entraînement yi boobu ba tey bàyyiwuñu quoi ñu ngi si ko baax a baax di liggéey. mais ñu ngi dox sama combat ak mbëru caaroy boobu noonu tàppet la xam moom ñemewu. xaban mbëru caaroy lay wax. kan la yow. waaw benn mbëru caaroy mais ñemewu ma quoi. Lamine Ba ba may booy ba tey ñu ngi dox suñu làmb muy wiiri wiiri. Madou Issa Pouye. non kooku sama papa la quoi sama maam la. kooku ma ko aja doublage. noonu la demee yaa tudd Toura. neexu mu jël avance bi ñu bëre mu bàyyi lim daw bi may daw. ku li fay mel. waaw bu dof loo déwén dootuma ko soxla nag quoi wax dëgg yàlla bu soo ubbee démarré ba si digg bi. waaw jëluma dama ko fiy bàyyi quoi. dootuma bëri non mais ku li fay lan moo war a mën a tax la mu daw Baye Mandiaye. ragal ma rek tegu ko fenn tapet la quoi bàkke alxuraan na jël avance bi ñu bëre quoi. non mais daa war a ñëw ñu bëre. mais tey Coly Faye ku ko xam-xam ni jàmbaar la Coly Faye ginnaaw ba mu bëree ki nga xamante moom mooy Petit Lo mu am lu mu fa jëlee ak combat bi nu mu demee woon ci ko dem mu jeexaat ñëw gars yi na ko bon même boo amee li nga xam ne moom mooy defee sax garaawul Baye Mandiaye lan la Coly Faye wala dama bëgg mu jël ma bañ a am benn difficulté. mu ñëw pare ci lépp mental ak lépp ñëw ñu dugg si arène nationale bii géew bii ñu bëre ñu bëre ma du ma ko daan ko loolu rek laaj soxla ma si daan. moom ak promoteur bu ñu dàqoon tey fas yéene ngaa ubbi saison. waaw léegi nii nga man ak yow ak Saliou dañ koy séddoo avance bi nga amalan léegi nii mooy loolu billaay. ni fi Coly Faye lan la. non dañoo war a bëre rek man maa bëggul lamb bu yomb quoi damaa xam ni xam nga bàyyi moo ko fi dem di tëggu ñoo xam leer na ma ne ñii du ma bëre ak ñoom dama xam ne maag moom ñoo fi sës lamb daf ñu boole nii waaw dañuy bëre dem dabu ji gars yi rek loolu rek laa si jublu mais bu deful woon ci lamb dara du ma ko tëgg du ma wax ay waxam sax parce que du ma bëre ku dul champion mais champion na ñëw ñu bëre dëgg la waaw na ñëw ñu tas marché bi ku ne xool Baye Mandiaye gis nañ depuis ba mu commencé si ay carrière ba tey jëlul benn combat ñu ne ko combat bi combat bu yomb loolu lan la waaw loolu la quoi parce que lamb moom boo si ut lu nooy rek yow bàyyil man lamb lu nooy dugaluma si quoi parce que dama bëgg a yegg au sommet te su ma bëgg a yegg au sommet waruma yàgg si yoon bi dama bëgg a ñëw def lu may def dem quoi loolu moo tax may bëgg ay combat jànk te kii may wax ni yaakaar naa ni combat jànk la su ma ko daanee dina am fu ma yóbbu waaw na ñëw ñu bëre mu bàyyi wiiri bi quoi mais Coly Faye ak xadar bi si moom Coly Faye gis nañ ko démb rek moom ak Reug Reug ak bi mu ñëwaatee fii nii mu leeral kii dafa namm lamb kii instant bi nii yaram bi mi ngi laaj li nga xam ne moom mooy victoire maa ko ëpp xadar maa ko gën a dof maa ko dàq bëre maa ko mën maa ko ëpp fi teg lépp luy lamb lu muy laaj maa ko ëppale moom doful quoi xam ne la moo tax depuis booy ba tey muy daw Baye Mandiaye xam na ko bu baax kon seen combat sax yaa ngi lañ koy dox ba ni ma toll wallaahi état de forme Baye Mandiaye xool muy waaw noonu la demee Saliou sa waay sim na lépp ba jugee ci combat ba tey tooguñu ñu ngi suñu ay entraînement quoi di liggéey bu baax di waaj waaw loolu combat bu neex la combat boo xam ne nee naa grand mot na grand combat mu nekk ñaari mbër yoo xam ne dañuy mobiliser mu nekk ñaari naama xam nga combat naama dafa neex te nee nañ ndaama yëgul njool laa ilaaha illallaah nee naa la Baye Mandiaye daan nga lu yéeme kon Coly Faye bu dee yaa ngi koy dégg war ngaa mën a bëre ak Baye Mandiaye combat bu neex la mënoo kaa bañ ci làmb mënu koo bañ ci làmb déedéet Saliou wax na lépp xam nga moom mooy làmb waaw moom bu waxee rek man amatuma lu may wax dañ koy tëj rek parce que Saliou wax na lépp waaw di ñaanal mbër yi fi am combat te dëkk géej waaye bu teng yàlla may ko ndam Iliman yàlla Sores bébé Sores yàlla may ko ndam bébé Doum yàlla defal ko ndam quoi ñu yóbbu ndam lépp géej waaye ak njaago bi yàlla suñu borom defal ko ndam quoi njaago bi moom mooy bëre keene waaw di ko ñaan yàlla defal ko ndam Tampico lañ faral mais njaago yi doomu géej waaye poisson yi waaw njaago yi doomu géej waaye la quoi Tampico moo ñu jox ay poisson Tampico champion la mais njaago bi xam nga rek deret la quoi mais tey lamb ji mi ngi tëj instant bii ñu ngi naan ay meilleure révélation meilleur lutteur de la saison tey instant bii ni Baye Mandiaye en tant que mbër kan la gis ni ci mbër yi ci VIP yi moo gën def performance ci VIP yi waaw Lac de Guiers 2 Lac de Guiers waaw nañ ko jox Lac de Guiers moo gën a waaw mooy pay quoi deuxième bi non Lac rek laa gis quoi gisuma keneen Lac nga gis ñu des yëpp nag ay champion lañ bu dee ci espoir yi nag espoir yi noonu man loolu nag jotuma ci concentré wu concentré wu non mais ñoom ñëpp def nañ quoi gars yi ay champion lañ macha allah
instant bii nii Baye Mandiaye à part Coly Faye kan moo gën a nekk si xelam pour mën a bëreeg moom pour mën a ndax tamit yoon bi yàgg na te Baye Mandiaye ba tey fi mu nekk rek la nekk gars yi si kaw war nañ ko mën a jox loxo mu dugg fa te bu fa duggee xam na ne du yomb la mu wàccee fa. waaw Gris 2 na ñëw ñu bëre waxoon naa la ko keroog dama la koy waxaat fi non bilaay budul Coly Faye ak yàlla bu ma tekki si làmb Gris 2 bu ñu ma ñilee avance am tey ma jël ko mais Gris 2 raxul Gris Bordeaux tey ma jël ko bëreloo ko ba mu bàyyi daan man diisul xam man kan moo may daan ku ma dugal si géew bi nawloo ma la li ma dal sama combat passé xeeb la waaw mais bu ma la joxee cër def li ma war a def wallahi azim mbër du ma téye si stade bi bàkki leer wa alxuraan dama bëgg Gris 2 jël ma ñëpp na Baye Mandiaye am na combat ñu dugg fii nii ma bëreloo ba mu bàyyi daan Gris 2 ma la ñaan saa sama grand sama xarit borom baax la nag quoi mais chance dafa xew mais ba si Gris 2 mais chance dafa xew c'est normal Gris 2 keroog ba mu nekkee si poussine ba ñaari mbër la yëkkati Baye Mandiaye moo ay si luur noonu la demee maa ay ci ponko te damaa mën a bëri poids lourd bàkki alxuraan dama bëgg gars yi ñu ñëw may ma chance quoi ma bëri sonn naa ci gars yi quoi Gris 2 laa bëgg a bëreel noonu la demee Gris 2 la waaw te erreur boobu moo koy defaat mbër retour Baye Mandiaye biir arène nationale di nga gis lu yéeme ay waa ana promoteur yi ana promoteur yi te LP war na ñëw novembre amu tëggal si Dame Senior mais boobu bon garaaw nañ ko bàyyi noonu mais tamit am na yeneen combat na ko promoteur yi jox waaw noonu la demee ñun ñu ngi daal instant bi moom ay waxaale moom dootu la boo lekk waaw Gris 2 daal waaw lay ñaan saas mais mbër bu si caaroy bu tapatee amul problème na dem toog xaar ba yàlla boole maa keneen mais Gris 2 na ñëw ñu bëre moom laa bëgg mu may ma saas aja Baye Mandiaye Saliya maa ngi lay nuyu waaw jigéen bu mën góor waaw jàmbaar si biir jàmbaar yi yàlla na yàlla defal ko jàmm waaye tambi ko mi ngay bëree Saliya suñu mbër maa ngay bëri jël ko wuyul yow yaa ngi jël sarax rek ñu dem jëli tambi ko ñëwaat en tout cas daal moom lamb jaa ngi neex waaye Saliya mi ngi jël ay sarax rek ñëwal fi yow waaw mais tambi ko mi ay tambi ko ñu la faral tey nu mu bëree am na nu mu laajte de ñëw fi yow ñëw la ilaha illallah yéen ngay bàyyi mu dem ci ban bi bàyyi mu dem ay waay sama ndaw waaw mais tamit ko yaa baax waaw kenn du yow yaa baax muy ko sabi gaaw la ilaha illallah mais tamit ko yow lu mu déwoon yow wasa nekk lu mu déw ay tey combat bi mu ngi koy conseillé de sa comédien bi na yam fee boo duggee si biir géew bi concentré wul bëree la fi andi comédie bi na yam fii si biti dégg nga li ma la wax aywa dama waaw ñu ngi koy conseillé mais ce prochain combat Ama Dia ko Bonsoir. Avant de dire quoi ce soir, Tampico, je veux saluer à Catalina. Catalina, Il m'a donné 1 million. 1 million. Au nom de Dieu. Je mens pas. Il m'a donné 1 million. Eva 1-0. Et Amadia, il m'a donné des conseils. En tant que je veux partir à l'entraînement, je veux rentrer à la maison, il me donne de l'argent. Pourquoi tu parles en français? Tu parles pas wolof. C'est mon namp. C'est mon namp. Au nom de Dieu. Viens un peu. C'est mon namp. Tu es de quelle origine? Yewi. Poisson Yewi. Je ne te dis pas. Poisson Yewi. Je t'ai pas posé cette question. Poisson Yewi. Tu es de quelle origine? Origine Tu es sénégalais? Kay, reste tranquille. Tu es de quelle origine? Malien? Mais Je n'ai nationalité. Ma mère. quels sont les deux? Ma mère c'est un Camerounais. Oui, Mon papa c'est un Sénégalais. le sénégalais. Mon papa, avant-hier, mon papa est décédé. Mais Dieu est grand. Le combat là, Oui, à viens grâce à un peu, Catalina, viens un peu, oui, hein? grâce à Catalina, Grâce à tu as vu ma forme? Oui. Rakas Dench. Rakas? Dench. Rakas? Dench. Mon poulet, il y a 60 ans. Moi j'ai 12 ans. Tu me l'avais dit tout à l'heure. Hein? Tu me l'avais dit tout à l'heure. 60 ans. Mon frère Amadia, mon frère Anissé, il m'a dit, Ndiago a Plus de 50 ans. Amadia Anissé demandé, Ndiago
temps booy ba Ah, ok.